نوره أول الوجود وجودان وهو أصل الأصول والأنجال وصول نوره إلى أبيه وأنه نور من النبي صلى الله عليه وسلم أول الوجود من جلبين ليال وجودا جك أم lépp lu yàlla musa bind yaa la gënantu nga wujudu foofa moom aslul usuli mooy bàyyi wala anjaali ak doom yi lam yazal musta dañ nuuruhu leeram bi ayni ilaahi ci wetu suñu borom fi intiqaalin ci toxu fil kawni ci mindaafoon yi baada intiqaali ci gannaaw ak toxu summa hatta hallat biya bam moitié leeram nga wata jëllaata mu leer nuuruhu leeram fi abdil ilaahi ci abdil ilaah ki nga xam ne mooy baayam alhaali ka yaa ci ko ne mu ne aasiqatul nisaau yawmina amwaalan mu ne jigéen ñi bëgg nañ ko bay jox seen alal pour ne nañu duñu ànd ak ñoom nag ñoom ñu daal di koy jox téeméeri gëléem mu ne qaala mu wax ne amal xaraamu naan la ga lu araam fa mawtu dee duunahu awlaa moo gën a yelloo min xaraamin ci lu daga dagal maqaala ahlil kamaali mooy waxi nit yàlla yi ma ngi alxafallahu may na ko yàlla waslahu jokkoom bintu wabin bin aminatu bintu wabin waxani an dana ma ndokkeel lahaa ñaal ko moom bintu wabin misaali ci boobu la jokku kam atadaal ñoxal na ko bashairu ay bégle waxee min xublaa di aji biir rasulin ci ab yonent boo xam ne yaalu dana màgg li aalal maali dana màgg ci lépp lu màgg xiina fi batniha sawa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ci biiram ndeyam tawa mu dee asluhu baayam almufadda kañ jotee woon alxaali day aji kowe wa badaa tamu feeñ addurratu tammu wis bi alyatiimatu day aji wéet xusnan di taar wa maal yutwi ànd ak wéet ga fi naqaa'il baali mu nekk ci xel mu dal daama des na xamul na gi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shuhuran ay weer xakaw haa natt nañ ko tisaatan muy juróom-ñeent lam tuxsis masta yëg lahu ñaal ko bintiqaali bi istiqaali ci ak diis moo jaa talxu mu dëkkal ko nag mag ma waaye moom fi daari mu ngi nekk ci kër ga fardan di kenn fa ataata ñëw alxuuru wala ay may baxtatan ci beteel bi tawaali ci ay toftaloo wa atataata dikkal ko qaabilun mooy nampal ummu isa yaay isa summa asiyatun topp asiya atat ñëw na li naali ngir may ci mayi wa atata dikkal ko al amlaaku malaaka ya summa tadalla topp mu xool nag nuuru kulli nujuumi leer mboolem biddiw yi lil mifdaali ñaa aji gën ji wa daat sippina wasanna fi daari ibni yusufa ci kër doomi yusufa
aw bi radmi wala mu def ko ci radmi aw shi'bi wala mu def ko ci shi'b xawlu wax la julli rijaal yi gën di bëri góor nuuru shamsin leeral la boo xam ne tabazzaqat génn na inna shamsal Mustafa leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shaashaat daq na zalaama zalaali mbugalam réer marhaban danaa oo danaa ndokkeel bi rabii ci weeru gàmmu wi fii la dëkkee ataana la dikkee Mustafa al-xalqi ki nga xam ne mooy tànneefu mbindeef yi waxat mu risaali te mooy gën ji yonent yi jaa ñëw na moo ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam vel murtada kiñ gërëm kii bi tarfin ci ay bët ka xiilin dusngal bi inaayati rabbiya ngir jàppale suñu borom almutaali muy aji kawe wa huwa moom maqtuu suratin kuñ dagg lu dem wa huwa moom maqtuu kuñ lëndal bahirun di kuñ jiw akrim na nga ool bi seyni rijaali si taali góor ñi xamalatu yéene na ko lamlaaku am malaaka yi naxwa jinaanin topp mboolem aljanna yi wa bihaarin topp mboolem géej yi wa badaaru wa baadaru te gaaw fii te gaaw ci li leen def fa waaw ورداء إبان كسادا من دال ورد ثم توالى تتطور في هجي النبي صلى الله عليه وسلم بشرى أي بقلة فالكفر كيفير بعد انفعالي أجي فير وطر رجما سلم الرجل وإنسان سمى جفوبا كل رجيب بب سيطان حال مرقاه وقت يجي يا له أولا الماخم من كمال جنة من فرس من سفراء فرس أمارون بولم سن دخيل في خمود من يقر والقطاع الأول الدقاء نغمة أنت مالكي ودته نار فرس للي وفارسي أصنامهم أي خمسين في جفول في في جفول في جمال فرس أنت مالي فرس أصنام في جفون يريدوا من جدال أكد يلقوا يعود فين بعد جدال كان يلقوا فرس مولد جدلا بقمه حيّر العقول قيل خلي بالإرسال إرساته فعلا للمصطفى نيال كنت لكي جزيل النوالي كأجي مثلي مرحبا ما نبكل كل مرحبا دب بكل بالمقفات كنت بكي مرحبا ما نبكل
الجود جاء تبي السخيك أجي تبتي المثالي أجي دتاكن وهنيئا من دوكل بتي أيضا بين دوكل لبنت الوهب تدوم الوهب كنا خمنا موي يام أنجبت جرجنا بالختام جمجك صافي الزلالي نغمتي وهنيئا ما ينوكل أيضا سبقت في الفخار سبقت جدنا في الفخار تيم بكرة كل فتاة بب جم بب جيم بب نو انجبت جدنا بالدري تب أولما اليتيم كأجي يد الغالي كأجي مج من وأتته من والكنك مناطهم أي نبل أي نبل كت نو دكوساتي سنوات بالنوانا كيدنا أمنتو نكلام تدوم منكو أبتو نبانكو نبانكو نك كنا يتمي نخلم تمرانك أي ثم النخ تمرانك يزلي دنا سوفال بالدر الآلي تي تبيرسي الرضاعة نمبلكو فتاة سعد حلم سعدية لسعد أجمعتي مام ثم راحت سعيدت بغنى بالعيش في الدنيا الغضيضي بأجنتخ التالي بأجنب من بأتان في أم بطيئة مياجيخ قد أتتوا يولنكو ثم راحت تبو مدن سباقة لأي رو للجبال يومي من يوم النبي صلى الله عليه وسلم بكون هل مساجد جلي ما نكون نكو خمنا دنكون خم وانا كنا يوم النبي صلى الله عليه وسلم بمكو يالله ما مجل كونك ملالي أم خزما نتخ فادح الإمحالي لبن نتخطون دوالا لنتخ ساسي ربي بمزمة بالمصطفى كنت أنكي الجواد كي أجي تبه فذلك يالله كتلي عيشة دندو بخمنا أغفر مدخنا وتصلي يالله ستل بالي سوقل ربي يوبين سما بالمصطفى العطوي تيوانتني ابني وخمني كباغلة فهب لي يالله مايمة جنة بك وخمني عن فهم الرضا عن فهم الإله مدخدو سما دقيتك خيط المالي الأقطار يورا رم شق قتل جبريل صدره رمم وفراء الصدر ما يجتي ذنبوره من جنون الآباب بي مع الأنجال عند الدمي شقه قتله ثم شقه مقدعته ثم أيضا قالوا له بعد هذين قالوا يا بقدره شقه قتله بنت خال في أكثر من وبهم بحر الإرفان ماي ديجي خمغم شق وقبل ختمه على الأرض الجسوسي ولكن لك عمو يقول فهم في ضلال ويل وحشاه ندوك لك بما حشاه
ci lim ko duy uluman di ay xam-xam wa xasaaw te mu duy ko bi xikmatin ci ngëneel wa xisaalin ak ay jikko yu rafet bi ma xasaaw ci lim ko duy uluman di ay xam-xam wa xasaaw te mu duy ko bi xikmatin ci ngëneel wa xisaalin ak ay jikko yu rafet ama sittin atab juróom benn bil umrihi ci dundam maatatil ummu yaayam génn na àddina faridan muy aji wéet baadin muy aji uññeeku bi gayri misaalin ci lu dul misaal foofu moom baadallahi gannaaw yàlla aljalili kay aji mag gi jalil fa qadri ku am ko kaway mbir ya wal wasli ak ay melo bàyyil maqaalat dalaahi waxi ñeneen ñi waahidun kenn la fi zaatin ci jëmmam lahu ñaal ko wa sifaatin ci ka ay meloom wa fiaalin ci ay jëf mawlaahum boromam xaawil jalaali aji làq la ak mat سيدنا محمد الفاتح